tey nag dañ fi ñëw def li nga xamante ne dañ ko mooy suñu mooy li nga xam ne yàlla dafa dogal ñu séq ko ak suñu jigéen ñi nga xamante ni ñoom la caabi fëte gannaaw lii mooy juróom-ñaari at ñu fiy ñëw loolu moo waral 2018 colonel Bokandé décoré ñu administration décoré ñu médaille d'honneur administration pénitentiaire lii woo loolu dañ fi ñëw benn at muy 2015 suñu xool tooy lool ñu jàpp ñi warul yem si loolu at boobu ba léegi at bu nekk dañ fi ñëw loolu daaw lañ fi ñëw ndax Covid 19 moo tax kenn mënu fi woon ñëw su loolu weesoo ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp Nostra Zen yemul ci lii Ramadan weeru ko bu nekk mi ngi joxe ay ndimbal ay dund mu ngi koy jox ay njaboot mi ngi tàmbali fukki njaboot ak juróom en 2013 ñu dem ba ñaari téeméer donc mi ngi wane Nostra Zen def na ay jéego su loolu weesoo jot nañ fi dem pouponnière de Mbour jot nañ dem si ay daara xale yi am cancer su mu jumul jot nañ fa dem juróom-ñeenti yoon wala fukki yoon Talibou Dabo tamit jot nañ fa dem ak xale yi nekk Albert Royer loolu moo waral tey Nostra Zen ñëwaat fi tey di sàngal jigéen ñi li leen dal metti na loolu mais yàlla mën nañu ko teg yàlla nag si boppam daf leen di ñaan lépp lu ñu munti dal muy ñun ñëpp nañ ko dékku ak ngor moo tax yàlla mu ne fasabir sabran jamila maanaam muñ leen muñ bu rafet su loolu weesoo yàlla tamit ñëwaat na di ne inna laaha ma'a saabiriina donc yàlla mi ngi ànd ak ñi muñ loolu nag dëggee bu kawe la di ñaan yàlla muy yéen ak ñun yàlla may ñu ko yàlla def yéen ngeen fi jógee ngeen fi yàlla jëlee leen fii nu mu gën a gaawee ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi jaajëfal ñëpp. don yi nag tey li ñuy joxe ci don yi tabaarkalla takku na sakkan na bëri na tabaarkalla macha allah lépp li nga xam ne jigéen moom lay jëfandikoo moom lañ leen indil tey loolu weesoo jox indi lañ leen garabu saan bu loolu weesoo indi lañ leen ndekki bu neex nag ndekki boo xamante ne dañuy jàpp ni benn yoon la fi ñëw si at bi dafa war nekk exception te dañuy war a jàpp ni ñoom caabi féetewu leen gannaaw dañuy am liberté moo tax ñu woy ko journée de la femme en détention wala ñu woy ko no stress day bés bi nga xamante ne ñoom seen xol dafay féex su loolu weesoo tamit indi nañ leen ay outils yi nga xamante ni moom lañ jëfandikoo seen salon parce que xale yi jigéen ñi fi dañuy am salon de coiffure dañuy ñëw tamit donc lépp li nga xam ne dañ ko soxla pour salon de coiffure ay afro ay maquillage ay yu mel noonu loolu la ñu indil ñu ne ma ñu si prison yi mois de mars lañ koy def ndaxte dañu doon ñëw di fi mois de mars muy mois de la femme journée de la femme le 8 mars lañ tàmbali ñëw di leen nemmeeku di leen indi suñu ndimbal di yendu ak ñoom ak bànneex boo xamante ne amul fenn ñoom ñu ne dama ko force ci wéyu béy que Nostra Zen jotaayu Nostra Zen moo dàq jotaay yi nga xamante ne ñu ngi koy am si aussi at bi donc loolu nag ñu ngi koy sant yàlla du ñu ko demoo ndax képp ku am dama xam ne yàlla mën na si gannaaw loolu su loolu weesoo tamit maa ngi lay wax léegi weeru koor bu nekk ñu ngi dimbali ay njaboot ren dem nañu Ndar dem nañu Thiès dem nañu Kaffrine ak Dakar su ma jumul ñaar fukki njaboot jot nañu suñu ndimbal dañu am Talibou Dabo si xale yi nga xamante ne dañu am laago dem nañ Dantec xale yi xam ne dañu am cancer ñoom dem nañ fi su ma jumul juróom-ñeenti yoon wala fukki yoon dem nañ tamit ci talibé yi donc Nostra Zen képp ki nga xamante ni mbooloo bu nga xamante ni yàlla dafa dégg natu Nostra Zen mu lay bàyyi xel jéem a xool naka lay mën a indi ndimbal si kàttanu yàlla. nag xam nga olof ñaay dafa ne ku bëgg a ñu ragal sa gannaaw da ngay ragal sa kanam ñun ci njëlbeen ñoo ci tàmbali di si indi suñu dërëm mu am ñu si gis nag ne ñoom ñu dañuy si jàppale ay yenn sociétés yi ren nag am na bon Casamance jàppale ñu 2A si mu liggéey jàppale ñu Aridim ay dons yu bëri macha allah Arla may nañu meew ko ba ñu sukkee weeru këb di may ñu ay dons yu bëri. Famati comment dirais électrostore mel nañu ay non Laza très bien la société sénégalaise de l'automobile ren pour la première fois nañu jàppale ñu sa première fois indi ay dons yu takku ñu ngi si gannaaw ak syndico su loolu weesu tamit yéen presse bi ndaxte fii képp lu fi def dara su presse bi ñëwee dafay am écho day tax gi fi gën la jox daraja gën la jox cër te tamit